أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليس ترى من القلائق على من فضل على جميعهم معا فضل مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شيرا نور له محمد والآل وصحبه في الحال والمآل الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. bismillah. waaw dañ ci wax ne tey jii noo ngi dellu si ngir bëgg a tudd ak a leeral melawu wi ñu war a màggale ba mën a leer naññi ci képp koo xam ne da ko umpale woon te bëggoon koo xam. melawu la ci jiitu mooy da ngay fexe ba fàggu li nga nar a màggale muy li nga nar a santale yàlla sëriñ bi, ndax la ci jiitu mooy nga fexe ba mu bàyyi koy fàggu lew muy na lew alal ji na lew, ndax bu lewut moo ki ko def mu ko magul ñooyam, ndax sant ak jaamu yàlla nag ba daa ko yàlla na ko day sell te lépp loo xam daa yëm ci wàllu alal ni koy lu ñuy def jaamu yàlla wu jëm ci wàllu alal rek, ndax màggal sant la yàlla gi ci bernde day xaw a nuróntee rek tabaski ni ñu koy defee te yàlla waxoon na ci alxuraan ci tabaski ne ak xaddu yi ñu rey lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. yàlla tabaski dina sant ngeen di koy rey ak xaddu yi yéen a ju sell ak jëfe ndigalam gi tax ngeen def ko. loolu yi mooy tuyaab, loolu yi mooy lam cay fay tuyaaba ji muy àgg ci moom mu di ko fay, waaye ndawal gi ma yéen ko jëfandikoo àgg ci moom. kon la ca jiitu mooy ki war a màggal murid bi ak jullit bi sax na si moom dana képp koo xam ne sama mbég la képp koo xam ne sama mbégam la rek na ko sant la yàlla bu dëkkitee. kon la ca jiitu rek mooy la may jëndee lam ko bëgg a sant la yàlla, tàmbalee ci ginaar ba gëlëm nañ ci man na fexe ba jël be lam ci war a jiital mooy fexe ba bàyyi ko ci fàggute bu lew mbay doo alal ji da nga daal ci tënk dara ci riba wala doole woon ba caa dugg, ndax bu ca duggee rek da koy yàq daf yoon la jur. kon loolu mooy li ci jiitu fàggu ci alal ji lew, tàmbalee ca la gën a kawe ba ci la gën a suuf lu mu ci man rek muy gëléem ba ginaar. donc su ma saak tënk woon ci wax ca waye rek mais di leeral wax sëñ ba mooy bu kenn naw gëléem banaa duma ko rey, waaye bu kenn xeeb ginaar banaa matu la rey. kon li ci am solo mooy yéene ji ki rey ginaar te ànd ak yéene ju sell day ëpp yàlla foofu gën a màggal ki rey nangami gëléem te yàlla taxut. kon yéene yi moo ci jiitu. bu ko defee bu dee gëléem na des koy loj, loolu itam ñu bàyyi xel dañ ci gën a leeral waa taxaw foofu sax, ndax léegi day am njuumte yi ci melokaan yi gëléem dañ koy loj xëy na ñuy fekk fu ñu rey gëléem te ko koy rey jaar yoon dana ko xam. bu ñu yeewee ñett tànki wala ñaar tànki sukkal ko jël lu mel ne lu am ñaw ko lu gudd daal ci xóot baat bi foofu dañuy wax bismillah jam ko fi bés bu àgg ci xol bu mu dee xeetu rey bu xaw a métti lay doon noonu ñu rey gëléem, waaye kenn du ko rendi. bu ko rendee ci lu gàntara lu baax di gën a siiw ci nga sëb Maalik mi sëñ te mooy ngirum Maalik mi sëñ bi dénkaane kon moo tax gëléem moom des koy loj mën na bàyyi xel léeg-léeg nga si ñuy jub di ko rendi. beneen bi itam mooy bu dee gëléem nga dañ koy loj bu dee nag ak xar yooyu di seen rendi, waaye rendi ak loj ci mën a doon daa war a ànd ak yéene ju sell ko koy def bu dee moom ci boppam moo koy defal boppam bu koy def da ci yéenee daganal lii ngir yàlla sant la ci yàlla sëriñ bi, ndax rendi daa bokk jaamu yàlla yi. rendi yàlla lañ ko war a defal mooy dagan fa séene daganal dawal gi gëléem xar mi wala gëléem gi wala nangam gi ci rendi gi ma koy rendi bu dee xar wala nag wala béy, wala ci loj gi ma koy loj bu dee gëléem ngir yàlla. loolu daal sant la ci yàlla rek sëriñ bi, noonu mooy anam gi ñu war a rendi. ndax waxtu nag gis ñu ci juum da gis ñi nga xam ne xëy na amuñu dégg-dégg di weddi day dégg ñoo xam ne sax ñoo xam ne koy diisal ba jàpp ne màggale yi yenn mbir yi def rendi day bokk ci alxuraan wax ne maa uhilla bihi li ghayrillah muy leen rendi ci lu yàlla waaye déedéet ñu tudd rëy la loolu bokkut ak lii. ndax loolu rek mooy nit ki di rendi ni muy rendi mu def ko ngir màggal keneen mbaa leneen, loolu laa waxoon jublu wax rendi lay xërëm ngir màggal leen wala loolu. waaye amma bu dee lii nag moom li ñuy rendi dañ koy rendi nga dagan liñ ciy yéene dagan lu ko rendi ngir yàlla sant la ci yàlla sëriñ bi, loolu ak jaamu yàlla sax moom jotewut ak dara, loolu njubte la moo tax di bokkut ak loolu. waaye rek teewul nag warees na koy leeral ngir ñu umpale bañ koy jaawale. kon ni ñu ko waxee mi ngi mel ne rek nga am sa gantay ne lii rayal naa ko xar mi, loolu teewul booy rendi da nga war a yéene daganal la lekk xar mi ci rendi gi nga koy rendi ngir yàlla. diw mee nag moo tax nga koy bernal moom koy rayal nga boo nee diw laa rayal lii li mu tekk rek mooy
mi ngi koy rey berneel ko tax rek waaye jubluwoo ci ne moo ngi ko rey ngir màggal ko la moo tax nga rendi gi ba mu ko defal déedéet kon loolu ab sew sew la boo xam ne mën na ci leeral balay ko ñenn ñi jaawale kon buy ren daal wala buy loj da ciy fas dagana la lekk loolee muy loj bu dee gëléem wala loolee muy ren bu dee xar wala nag wala gëléem wala ginaar ngir yàlla sant la ci yàlla sëriñ bi moo tax nag baaxoon na loolu mag nga ñaare boo seetloo yooyu dañ ko yu bari ci mbir yu sew yooyu dañ ko bàyyi xel kon ñaare ay ren yëpp day am kuñ koy def loo te ñaare dañ ci gën a taamu rawatina bu ñu girum Maalik mi day doon ku xam anam ak rendi xam lay tax mu baax xam nañuy rendee ba noppi doon ko baax itam doon ko jub moo gën doon ko jub ndax taamuñ ci saay-saay kon loolu am na solo lool firnde bind bi ci mën a joxe rek sëñ bi koy dénkaane rek ni ko sëñ Mawlaay Buso radiyallahu anhu ma waxee rek gis nga moom la sëñ bi dénk te dana ko ba àggee boo koy defaran boo koy rendi nag na nga mel ne sama jëma teew gisoo ñu ko bàyyi doo xool ko ñu yéene ja loolu ñu junj moo tax mu wax loolu nga ne jëmm yàlla nga koy rendi ji yéen cee daganal la dañ ko ciy fas koo rendi ngir yàlla wala fas ko yéene da nga ciy fas ci rendi wala loj gi daganal ko daganal ak lekkam ci loj gi mbaa rendi ngir yàlla sant ci yàlla sëriñ bi loolu mooy anam gi nga ne yàlla kese la doon mu ci puukare dugg bu ko def ngir puukare bu ko def ngir leneen na ko mag ngi daan defe rek nga ne bu ñu màggee ba noppee ñun wóor naa def naa dégg def naa dégg bu nga noppee dañ koy fàtte ndax sab sëriñ ñëpp doo def ngir moom boo noppee da nga ko war a fàtte ndax da nga koy yéene da nga ciy séntu payu yàlla moo tax ak ngërëmam te loolu boo ko séntu nag daa jàpp ne daa war a jàpp sax ne defoo dara ndax nit ki ab sëriñam daa war a jàpp ne sëñ bee ko war a ñax waaye moom wurtu ñax sëñ bi lu mu mën a defal sëñ bi daa jàpp ne moom defagul dara sëñ bee ko defal lépp waaye wurtu gis dara lu mu defal sëriñam loolu mooy taalibe bi dëgg bu ko defee nee nag loolu nag na nga ko defee sant la ci yàlla sëriñ bi ci bisub fukk ak juróom-ñett bi mooy ndigal li bis yëpp baax na ko ñenn ñi def waaye nag am na ci loo xam ne ñoom tere doon te mën naa doon te xam saytaane rek mooy tànn sa bisub bopp ci weer wi sant la ci sant sëñ bi wala di ko sant la yàlla noo ci def baax na waaye nag nga di ca def loo xam ne yow bis bii di ndigal li bi fukk ak juróom-ñett bu ñëwee doo ci def loolu ñëpp di ko du ko rëy saytaan daa bari doole ñaaraw doxalee nag mooy bu gisee lu baax da koy day njëkk a dox jéem a doxa diggante nit ki ak loolu bu ko mënul nag da koy fexee yàq loolu mu fexe koo sonnloo ci loo xam ne lee mu ñàkk sonn mu ëpp njëriñ ci moom foofu ëpp tuyaaba ndax day fexe nga day bëgg a def loolu nit ki lu bon bu ko mënut mu bëgg koo bàyyi loolu baax bu ko mënut bu lii baaxee lay gën mu fas yéene koo yemloo ci li baax rek bàyyi la gën te nit ki rek saa daa war a taamu la gën kon loolu lu ci mën di bàyyi xel la bisu fukk ak juróom-ñett bi mooy bisu ndigal li lu ci waaye def ci boobu da ko war a def ndax yi bu ko toppee mu topp mën naa gàllankoor bee tey bu yàggee itam du gën a fekkee nag nit ki moom tànn benn bis boo xam ne ci def ngir sant ci sëñ bi war a gis bu tëtewaay nag teewul nag fukk ak juróom-ñett bi ñëwee moom lam cey def moo ëpp moom loolu ba dara mën a ca bañ a nekk waaye teewul nag yemoon daal ci dox maa ngi daan defee rek fukk ak juróom-ñett bi daal li ci yëpp nga waajale ko rek ci li ñu bëgg a wax ci kanam waaye berne nga moom yooyu nga bàyyi bis bi digal daal loolu moom mooy digal moom nee boo ko defee da nga am ngërëm te da nga am paju aajo bu ko defee am na nag waajtaay mooy ni nga koy waajale nag ba lañ ñëw wàcc alxuraan sa kam te lay kàttan ak xasida sëriñ bi ak kii doogi gaa yu baax yi loo ci mën rek nga jaam ko ngir yàlla yéene tuyaaba jëpp addee sëriñ bi ak yonte bi sallallahu alayhi wa sallam boo defee gan yi ñëw nag nga xam ne gan sëriñ bi lañ nga berne leen yaatal leen ak defal leen li nga mën te jëme yàlla tax ak sant la sëriñ bi bokk nañ anam waajal gi itam gi ci gën mooy fàttalu tukkib sëñ bi nga xam ne mooy cosaan bi tukkim bi doo mën a fàttewoo te loolu yow mën a bu doon léegi alhamdulilah waxtaan yi ñu ko waajale màggal gi léegi ñoom leer na ndimbal la ci bu dul loolu itam ku ma mën a déglu ci saw saakuru jéeri géej gi suñu saaka tasaaroo na léegi boo ko dégloo dana tax nit ki xelam gën a delloo ci waat ci tukki bi mu gën koo teewluwaat man li ma jot a wax ak guddi nii daal doy na màggal yi nag guddi gi moom mi ngi tàmbalee ci rek ginnaaw bis te altine lay doon tey gii nu jëm kon dibéer bu ñett bi sooyee rek guddi gi dugg na altine nag bu ñu xëyee bu ñett bi sooyee bis bi jeex na loolu mooy dëgg mooy bis bi dëgg kon lu ci waaye def foofu la gën a dëgg di jees ak dibéer ci ak gunge la kii bi dibéer yi ak gàttanu la talaata ji ak gunge la waaye altine mooy bis bi mooy fukk juróom-ñett yi daal mooy muy dëgg waaye bis bi màggal boo xam ne rek lu ci nit amut ci yéeneem la ak ci moom la waaye lu ci nit yéene tànn ci ak yéene ju sell te dëggal ci dana ko ci am
ba ci sax berne gi itam ku ci man ma def ko ba woon tamit ba ci ci togg ci berne boobu sax borom ku yeewu dëgg sax boo ci jëfandiku sax da ci fas lépp lu mu bëgg ndax boo ko ci defee jëmmi jëfandiku gi rek ànd ci yéenu ci sell ci guddi googu bis bi ñu ciy def ci berne rek mën naa fajal nit ay aajoom tey ak ëllëg kon loolu la ñu mën nañ ko jën ci leeral ci tënk rek ñaan suñu borom nangu ko te daje cee ngërëmal sëñ bi allahumma amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallim taslima habba ma alimta wa sinata ma alimta wa mil ma alimta